ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides El Hadji Omar Sénéba Lo jëwriñ yi daayira Matlabul Fawzayni mooy sant mboolem jëwriñ yi ak mboolem membre yi ci mboolem juróomi continent yi di soññi boppam di leen soññi ci liggéey bii nu sëriñ Muntaxa jébbal di barab bu ñu war di berndeele gani Xaadimu Rasuul yi ñeenti téeméeri nit la ñu war a berndeelandoo ku nekk réew ma nga bàyyi ko ci say cosaan tàggat ay kàngam yu ko matet liggéeyub sëriñ Touba la bu jëwriñu sëriñ Touba joxe ku dib murit noo ngi lay tàllal suñu loxo am nañu ay rosi ñeent fukki dërëm téeméer ñaari téeméer junni juróomi junni jaayante lu ci waay def ñu defal la ko ci am nañu Orange Money dièse 144 dièse 62 10 18 dièse El Hadji Omar Sénéba Lo 77 633 61 17 Serigne Moustapha Sylla 77 830 02 66 Serigne Moussa Dieng 77 139 47 35 murit saa yu déggee ndigal day fabu te fas yéene ca làqe barke ngërëm liggéeyal Serigne Bamba day tax murit gën a gudd fan barke raw ay kemam ku def hôpital ak jumaa ji tabax kërug Daaru Marnaan ñu yokku sasam dañuy sant sëñ bii ñu def dawriñam di ñaan sa borom dolliwaat aw fanam mbégum ab murit dëgg mooy jëf ndigal ñaq ak ñuqi mooy tax mu raw ay kemam si ma xaalis ak feer xeer mbaa njëgam lu waay def ci yi am ca barke ngërëm